laaj ngi laaj bu am solo nga xam ne ñi wax alquraan yi yuun ñi wax ne alquraan rek la ñuy jàpp xadis yonent bi seen yoon nekku ci nga wax ban àtte lañ leen di jox ay jullit da lañ leen di jàppee waaye ay kàccoor lan ay dof lañu yéen nag wax dëgg dañ baal ma ci kàddu gi jublu maa xas damay leeral ki nga xam ne dafa xam ne wax bi yón sant moo ko wax mu ne yonte bi ko waaye li mu wax du dëgg wala yaasu billaahi taala kooku mu kaafir la man kazzaba nabi faqad kafara képp ku weddi yonente bi sallam kaafir la waaye kii ñoom ñi koy wax dañuy jàpp ne xadis dafa wóorut ndax riwaaya di ci am ak wuute ak yooyu waaye loolu ki koo jàpp kon alxuraan ngeen di ko dàq yonente bi nga xam ne doo jooy waxe moo wax alxuraan bi ci moom la yàlla wàcc alxuraan bi te alxuraan ay riwaayaat la am mooy itam alxuraan mënoo koo jàng ci lu dul nga ne xiraatu Naafi wala xiraatu Ibnu Kasir wala xiraatu Abi Amr al-Basri wala xiraatu Hamza wala xiraatu ila axiri ba mat fukk ak ñett ña ba fukk ña ak seen riwaayaat kon day mel ne la ngay ragal ci riwaaya xadis ba di ko gàdd ba di ko radd ba tey doo ànd ci alxuraan dañ koo tuxal jëmi ci noonu waaw dañ ko tuxal alxuraan dañ ko tuxal jëmi ndax moom mi ngi noonu téere bi ni mu ne summu nii wàcce wut noonu ci asamaan ñëw dal ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wasallam déedéet da doon wàcc ci xolub yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi di ko jàng di ko bind luñu di ko binduñ ko woon ba mu doon kaay bu ne summ yonent bi doon ba génn àdduna ñu soog a dajale alxuraan bindulu ko dajale nañ ko ñetti yoon dajale bu mujj bi sax ci xilaafa Sayyidina Usmaan ibn Affaan la ñu day bind ko ñeenti kaamil kon wóora di goo jàpp ne moo gar xadiis ba nga bëgg koo génne ci diina ji rek bàyyi boo ko ne jàpp ko ci alxuraan ma da ko loolu ay caaxaan kese la alxuraan xawlu yonent sax maanaam jëfi yonent bi ak i waxam kenn mënu koo ber ci diine ndax wa anzalnaa ilayka dikra li tubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim yonent bi rôlam wazifaam liggéeyam mooy leeral alxuraan léegi naka lay leeral alxuraan te du ko leeral ci ay jëf wala ci ay wax loolu mënta ne bu ma la joxoon ab leetar jëme ko ci ñoo xam ne xamun ci man dara man la yaa leen koy leeralal nga egg teg ko seen loxo rek dem waxoo jëfoo noo leen ko leerale kon faaw nga wax léegi nag ki ne yow man d'accord naa ne yaa ma jox leetar bi waaye du ma sukkandiku say wax luñ ne ma yaa ko wax tam génn ci alxuraan bi rek du ma ko nangu luñ ne ma yaa ko jëf te gisuma ko ci alxuraan du ma ko nangu loolu mooy lan al bayaan kay ziyaadatu tawdiih lay doon mooy doon ci ak leeral kon kay bu fekkee nit daa bëgg ne alxuraan rek lay topp moom du topp sunna wax dëgg yàlla deesu ko tontu ci wàllu xam-xam dañ koy tontu ci wàllu jubbantim xelam waaw ndax fekkoon alxuraan day kaamil bu yàlla wàccee ci alxuraan ci asamaan mu ne puttu ci loxol yonent sallallahu alayhi wasallam waaw kay kon am na garantie bu amul xadis bu xadis amut waaye garantie bii nekk ci alxuraan mooy inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizuun sax boo weddee xawlu nabi mënoo dëggal loolu kon xadisu nabi kenn mënu koo génne ci diine waaw ñi koy wedd nag du ñu jàpp ay yéefar ki ñu jàpp yéefar mooy ki ne xadis sàngam nangu naa ne wir na yonent bi ko wax waaye lim ci wax du lu sax du lu nekk laa xaw la kooku moom dafa takzib yonent bi sax ku takzib yonent bi kaafir lañ ko jàpp murtad waaye daal bëgg na alxuraan dong laay àtte wala ma àtte xawlu nabi moom mooy kon lu yàlla doon sàkk bi yonent mu jëriñ lu yàlla doon sàkk bi yonent kon kay teewoon yàlla moom fexe ba alxuraan ci déedéet yonent bi kay wasifaam mooy leeral alxuraan mënu koo def ci lu dul ay wax wala ay jëf yooyee luñ la ci wax nga ne nanguma xadis wax ya luñ la ci wax nga nanguma xadis kon lew nooy defa alxuraan loolu ya tafsir xuma interprétation lañ ko xuma nu koy waxeeti mooy firi am firi day bari léegi yow ni nga firee yón saa sam firee noona nga bëgg ne yow nangu nga ne alxuraan moom yow war nga ko mën a leeral keneen waaye yontu wur ko mën a leeral saxaaba wur ko mën a leeral ñu toxal leeralam yow ba si ci noonu loolu ay caaxaan rekk la moo tax la waxi def la loolu ñu war a tontu comme ci tontu lu xam-xam waaye léegi jubal laaj mooy ndax dañ leen jàppee yéefar wala déedéet du ñu jàppee yéefar ki ñu jàppee yéefar mooy ki nga xam ne dafa weddi alxuraan waaye waxul mu dàq ab xadis ndax xadis yi ngay seen ko du yëpp ñii dañ koy nangu ñee dàq ko te ñu ko dàq du ñu jàpp ay kéefar kenn nag alxuraan xadis si boppam daa bokkul ci diine ji moom xëy na ngir du weddi yénte waaye dafa jàpp xadis daa wóor a di faasix lañ koy jàppee kàccoor la waaye na tax ñu génn ko ci diine ji nag wallahu taala ahmad bi sawaab